بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat fii ci seen émission bu am solo bi di jotaayu daara yi waaye di ko ànd ak ñi nga xamante ne bi ñooy chaîne bu mag bi di Shabiba TV di gërëm kilifa gi nga xamante ne bi moo jiite liggéey bi yëpp waaye ak ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci ginnaaw lii ba ngeen mën ñoo gis. tey émission bi doxantuwaat na fii ci biir Louga ba tey ñëw seet si benn daara joo xamante ni mën nañu wax ni référence la ci daara yu bari bu ñu duggee ci waxtaan bi di ngeen yëg lu tax ñu wax ni référence la ci daara yi waaye ñi ngi fekk daara joo xamante ni bi ñu ngi ko tuddee Maryam ibnata Imran muy Maryam mi ñu xam mi yàlla tuddee sax aw saar ci biir Alquran waaye ñu fekk fa ki nga xamante ni bi moo jéttee liggéey bi yëpp muy Seyda Mbayang Cissé ñu gën koo xam ci Tanta xam naa ni bu ma tuddaatee tur wi muy Seyda Mbayang Cissé dinañu xam ni dalalaat nañu beneen jàmbaar boo xamante ne bi ku jigéen la muy sunu ñaari jàmbaar yoo xamante ne bi moom mooy deuxième bi ci wàllu jigéen ñi ñu xam ni liggéey bu metti la boo xamante ne bi nit ñi tabarakallahu am na luñ ci xam bu ñu duggee ci biir waxtaan wi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax dinañ ci am luñ ci gën a leeral lu bare bari kon mbokk yi nga xamante ne bi ñooy topp Shabiba TV ñu bàyyi leen ak Seyda Mbayang Cissé incha allahu rabbi mu nuyoo ak mbokk yi bu paree rek ñu wéyeeg moom ak waxtaan wi incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa Shabiba TV na ñun waa daara yi Maryam ibnata Imran ñoo leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ziyaara di leen nangul ziyaara. jërëjëf. ñu ngi kontaan lool seen ñëw bi ngeen fi ñëw kontaan nañ ci lool rawatina ak kilifa nga xamee ni moo ñu boole muy Seydou Mayoro Sall yàlla na yàlla yàggal taxawaayam. amiin yaa rabbal aalamiin. kontaan nañ nag ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko fii ci Louga nuyu nañ leen nuyu mbokk yëpp itam. jërëjëf salaamaaleykum. jërëjëf yaa Seyda kon xam naa dañuy wéy ak yow ci waxtaan wi rek ngir bañ mu gën a guddi fa tabarakallahu li ñuy njëkk laaj rek mooy daara ji sos nañ ko ndax mën nañu xam ban at lañu nga commencé am yëg-yëgu sos daara ji ba daara ji taxaw. salaamaaleykum daara ji at bi nga xamee ni am nañu yëg-yëgu sos daara ji moom yàgg na. waaye biñ ko taxawalee mi ngi nekk 2007. 2007 waaw 2007 lañ ko taxawal fii. mu doon mbaar su ndaw ñu nekk ak moom. mu wëlbatiku ñuy liggéey di ci góorgóorlu ba tey. moo jur lii. macha allah daara ji. kon diggante 2007 ak léegi tabarakallahu ku ne xam na ni du ñaari fan. ku ne xam ne ni du ñaari weer wala du ñaari at. kon yàgg na tuuti. waaye mu téye rek teewoo bàyyi. loolu njàmbaar rek ko mën ak ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala. kon daara ji effectif bi fii mu toll nii ñaata xale ñoo fi nekk. waaw daara ji fi mu nekk nii yéen bi ngeen ñëw da ngeen a fekk xale yi génn wàcc ñibbi. ñu ngi toll ci 456 ci nombre. 456 xale. waaw actuellement nii nag ñi nga xam ne ñooy internet. ñoo fi nekk nii ñoom ngeen fi fekk ñoom kese. macha allah waaw ñoo nekk nii ñoom. macha allah waaw. kon am na ñu fiy jàng di wàcc di ñibbi. waaw bari nañu. waaye 6 heures rek ñu ñibbi. macha allah waaw bu ñu xëy see suba 6 heures ñu ñibbi. ñoom dañuy yendu wala dañuy wàcc midi. waaw daara ji dafa nekk ñetti xaaj lañ ko def. am na ñoo xamee ni dañoo internet fi la ñu dëkk. mooy ñii ngeen fi fekk. am na ñoo xamee ni dañuy def 8 heures. ba 18 heures ñu dem ñibbi. am na ñoo xam ne itam dañuy def 8 heures ba 1 heure 3 heures ba 6 heures. ñu dem ñibbi muy ñetti xaaj. d'accord ñetti façon jàngin moom la ñu def nii. bu ko defee ku nekk boo ñëwee horaire boo xamee ne moom moo la gënal rek. sa doom jàng ca booba. macha allah.
waaw ku xam ñetti horaire yooyu xam ni kon doonatul lu yomb njàngin bi yomb. ndax kenn ku ci nekk di nga jël sa temps ci moom. pour la mu mën a yóbbaale mu gaaw yóbbaale ko balaa temps bi jeex. gis nañu ni daara yu bare bari ay góor a ko yor. yéen sunu yaay yi nga xamante ne bii sos ngeen daara yor ko. gis métti yi ci nekk ak jafe-jafe yeeg yu ni mel. lan nga ñu ci mën a wax lu tuuti. waaw daara de dafa fekk ni maanaam bëgg-bëgg la. bëgg-bëggu nit ki moo lay yóbbee ci mbir mi nga songu nu mu mën a mel loo ci mën a jànkoonteel da ngay continuer ak noonu. waaw ñun bi ñuy juddoo ba léegi. dañoo xam nekk ci jotaayu daara ak yëngu ci milieu daara moo tax moom dana metti léeg-léeg metti gi damay dégg rek nit ñi di coow waaye man sax day mel ne du mettiwul ci man te fekk ni nag diis na waaye day dem ba yow da ngay dundaale dund boobu mu jaxasoo ci yow ba da nga koy nekkaale moom ñun daara noonu lañ ko jàppe moo tax fi mu nekk nii jafe-jafe bu ñu ci nit ñi wax itam fekk na séentu woon nañ lu ko raw ba nga xamee ni mën nañ koo jànkoonteel lu bare comme ni ko góor ñi di jànkoonteel macha allah waaw kon de mën nañu wax ni li nit ñi di léeb léeg-léeg wala li sénégalais yi di léeb ni ñaari loxoy takk tubéy waaye mooy takk sérit waaw kon fii lañ ko waroon a mën a gën a séentoo ndax ñoom it ñu mën a comme ñoom la ñu dénk yar bi daanaka ci lislaam ñoom la ñu war a gën a mën a séentu ci lu mel noonu Seyda daara ji fii tahfiz la dañ fiy mokkale waaw dañ fiy mokkale ñaata xale ñoo fiy mokkal par at daara ji de bari na lu fiy mokkal par at léeg-léeg mu nekk ça dépend léeg-léeg mu nekk 20 léeg-léeg mu nekk 15 ci at mi astaghfirullah ci at mi déedéet bu fekkente ni wàcc nañ léeg-léeg 30 wàcc léeg-léeg 20 wàcc wala 40 da ngay gis ni 10 mën nañoo mokkal ci at mi wala 15 mokkal bu ko defee loolu mooy li nga xam ne ni mooy nekk bu lim bu bari wàccandoo da nga gis ni genn wàll gi daal danañ mokkal moom macha allah waaw bari nañu ñoo xamee ne mokkal nañu ba génn fi dem jàngi leneen macha allah waaw bari na ñoo xamee ni dañoo mokkal ba pare continuer toog di jàngi leneen di ñëw ci biir daara ji macha allah léegi ay góor ak ay jigéen lépp yooy jël waaw góor ak jigéen lañuy jël ndax âge yëpp lay jël tamit déedéet ñun nag ñu ngi jël bu dee internat naa la bu ñuy internet moom juróomi at ngay am bu fukki at la ñuy yem ci internat bi góor ak jigéen lañuy am ndax ñaari kër la benn kër gaa ngi ne le macha allah benn kër gaa ngi nii xam naa boobu jotagu leen faa dugg pour xool foofu fël mi ngi ne le bu ko defee góor ñi ñoo dëkk fële jigéen ñi ñoo nekk fii waaw macha allah am ñu góor ñi di leen topp saytu fële fii jigéen ñi tim di saytu jigéen ñi fii macha allah kon programme bu am solo la boo xamante ne bi ban heure la ñuy jóg waaw xale yi nag dañuy jóg 4h30 du matin mooy seen heure bu jóg bu ñu jàngee ba julli fajar te du noppalu bu ñu noppaloo ba 8h jot la ñuy duggaat commencé jàng ci xalxa bi suñ duggee ci xalxa bi ba 11h ñu génn ba 10h30 ñu génn bu 11h ñu duggaat bu ñu duggee 11h jàng ba 1h ñu wàcc suñu wàccee ñi nga xamee ni dañu féete fii dëkk fi dañuy daal tëdd noppalu ñi nga xam ne dañuy ñibbi nag dem ñibbi seen kër añi bu 3h ñu dellu siwaat duggaat ci xalxa bi jàng bu ñu noddee tàkkusaan ñu génn waajal waxtu julli duggaat seen xalxa bu jógee ci xalxa ba 18h ñu wàcc waaw muy noonu macha allah rabbi programme bu diis la rawatina ay xale waaye rawatina it ay jigéen waaye ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala yal na yàlla yokk ko amiin ma gis fi lu raar ci lu raar ci daara sax laay mën a wax parce que qaida baghdadiya bi ma fi gis bariwul daara yu koy jàngale ijji yéen ci ngeen di jàngale ijji waaw ñun moom la ñuy jàngale ndax dafa am njëriñ qaida baghdadiya bi boo ko xamee dafa am njëriñ lool moo tax ñun ñu taamu ko di ko jàngal sunu xale ndax fi mu nekk nii sunu xale yi at mi bu fekkee ne dugg si nañ jàng bu ñu amee ñetti weer dañuy mën a liir macha allah suñu amee ñetti weer dañuy mën a liir ñu ay génnee leen dugal ñeneen
génne leen dugal leen jëlee ci jardin bi indi ci biir iji bi ñu ci xaayida bi xaayida nuraaniya nuraaniya la nuraaniya lañuy jàngale ndaxte am na solo te gaaw na itam waaw ñu gis ni bala ñu ko woon a am doon nañ am jafe-jafe ci wàllu liir waaye bi ñu ko amee léegi nag amatuñu benn jafe-jafe macha allah moo tax moom la ñuy jàngale xale yi ñu liir te neex naa jàngale daal fii xale ñaata at la fi def wàcc waaw fii na xale moom tënkuñu ko waaye li baree bari daal mooy ñetti at moom boo ko fi amee da nga fi wàcc jege mokkal lool macha allah xale am na fi at ak genn wàll wàcc boole koog mokkal xale am na fi ñaari at wàcc xale am na fi ñetti at mu wàcc macha allah waaw macha allah tur wuy na borom ndax ko xam Sidna Mariam xam njàmbaarte bi nekkoon ci moom ba tax sunu borom subhanahu wa taala ràng ko grade yooyu mu ko ràng yal na yàlla boole leen ci amiin ci yiw googu mu ko defaloon yëpp yal na yàlla defal leen ko amiin ndax ay jàmbaar ngeen wax dëgg yàlla lii nga xamante ne bi yenn góor yi sax ñu ngi ci commencé di daw ndax léeg-léeg nga gis ku tijji daara affaire yi xaw a metti mu dénkaane ko fa dem yoonam yéen ngeen nekk ci boobu ba léegi di bay seen waar yal na yàlla barkeelal leen li ñuy tëjee rek ak waxtaan wi mooy ku bëggoon andi sa doom ci daara ji ci yan condition nga koy waxee pour mu andi ko ak yan numéro nga ñu mën a jox yoo xamante ni ku bëgg indi ndongom dina fi mën a woote pour jot la pour andi fi doomam. waaw xam naa ni kooku li ñu njëkk a def mooy jox ko numéro. ki nga xam ni mooy yore wàllu kuy dugg ci daara ji. fi ngay jaar foofu lañ koy numéro boobu lañ koy jox. bu ko defee numéro bi day nekk 77. 111. 61 84. bu ko defee mu jokkoonteeg moom. mu wax ak moom mu laaj ko xale bi ñaata at la am. waxanteeg moom li nga xam ne war na lépp ci xale bi. macha allah mu góor la wala jigéen. bu fekkee am na place moo ko su fekkee amul place it mu ni ko ba yeneen jëmm jamono bu ko mënee xaar. bu ko mënul xaar itam. mu seeti feneen. kon place yi dafay limité. waaw léeg-léeg day limité. macha allah. xale yi ñaata la ñuy fay par weer. waaw. xale yi nag ça dépend fay yi tolloowul waaw kii yendu yamlewul ak kii xëy si suba kii xëy si suba itam yamlewul ki fi dëkk waaw ay catégorie la fay yi macha allah léegi nag xam naa ni laaj bu mujj lay doon ak tàggatoo mooy ñi ngi dégg ay musaabaqaatu quraaniya yi am ci réew mi ndax xale yi mës nañ cee bokk wala ndax pare nga pour ñu bokk ci. waaw ñun de suñu xale yi dañuy dem ci musaabaqaat yi. ba musaabaqa bu mujj bi ñu doon def ci Sénégal. waaw dañ koy def. am nañ ci ñaari xale yoo xam ni ñoom war nañoo dem ci koor gi Dakar ndax bokk nañ ci ñi génn ci joŋante bi fii. macha allah ñaari xale yu jigéen. macha allah. ñoom ñu ngi fële ni ngi ne la ñoo toog na li ca kaw. ñoom ñoo nekk na le. macha allah. kon mbokk yi gis ngeen ko ñu seeti beneen jàmbaar boo xamante ni ñu leen ko waxee léegi liggéey bu metti waaye ñu taxaw temm rek ni liggéeyal yàlla rek bàyyi seen lépp ndax ku xam jigéen xam kooku rawatina sunu jamono ji ñu toll jarul sax ñuy wax di ca yegg waaye mu bàyyi léppam bàyyi yu bare bari ngir concentré wu ci xale yi ngir ñu mokkal alquranul karim ngir ñu xam tamit seen diine yar leen yaru diine jàngal leen alquranul karim yaa booy mbokk Shabiba TV yëpp ñi ngi ànd di la seetaan ak di la déglu lan nga leen di ñaanal ak lan ngay tëjee say kàddu. waaw Shabiba TV moom maa ngi leen di ñaanal ndax lii ñuy def am na solo. ndax fekk fu daara nekk nga dem fa génne ko wane ko ci àddina bi ba ñëpp gis ko. loolu day lu am solo loo xam ni day tax jullit yi xemeem alxuraan. bëgg alxuraan te itam dinañ xam fu bu ñu bëggee yóbbu seen doom dinañ xam fan lañ ko war a yóbbu. kon nag Shabiba TV mi ngi liggéey lu am solo. jërëjëf kontaan naa ci seen liggéey lool ndax feeñal daara moom. am na solo lool. ci yoonu liggéeyal yàlla la bokk. waaw kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. di leen ñaanal bu baax nag di ñaanal kilifa gi nga xamee ni. moo ibbi rajo bi. ak télé bi. ba nga xamee ni da ngeen mën a jottali
kàddu gi. macha allah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara santal leen ñu ko bu baax. incha allah waaw ñu ngi sant nag Seydou ma yoroo mi booleeg moom ndax jàngal na ma. ci école sëñ Abbas boobu man fa laa jaar fa laa jànge. macha allah ndaxte bu dul woon li ñu ibbi école mën naa am du ñu jàng ba mën a ibbi daara yi. kon nag ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. macha allah ngeen ñu bokk ñu yéen ñëpp ñaan yi. kon macha allah loolu la ñu doon tëjee rek xam naa ni daara ji fan la nekkee ci Louga. daara ji mi ngi fii ci Coxna. ci wetu Sonacos bi. waaw ñu ngi ci Coxna ci wetu Sonacos bi. ak wetu école Coxna fii ci Louga. mu ngi jàkkaarloog ANCAR. ANCAR service bu ñuy wax ANCAR. waa kay. macha allah rabbi kon mbokk yi mi ngi noonu conseil local la ñu wax. doomu dëkk bi la jàngee ci dëkk bi waaye ubbiwaat daara ci biir dëkk bi di defar doomu dëkk bi ngir alquran am ndam ngir lislaam am ndam mbokk yi lii lañ leen di andil bés bu ne incha allahu rabbi saa yu ngeen ñuy topp alxamis à 16h ñu leen di indil émission yoo xamante ne bi ci daara rek lay wax wan la daara wax nañ leen ni daara fu mu ruqee incha allahu rabbi dinañ fa jéem a dem luñ ci mën dinañ ko def pour dem fa pour wan leen li nga xamante ne bi mooy dund daara yi naka la daara di dundee pour ngeen xam ne l'islam rek ay dëgg kon mbokk yi dee leen ñu topp incha allah ci seen Shabiba TV seen mbokk Abdoul Aziz Thiam moo leen doon présenté émission bi wa axiru daawaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين